auzubillahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokk yi ngeen nuyu di leen ziyaar bu baax di leen am mbégte ci dalal gi ngeen dalal fii ci Daaray Kamil kon nag fii di Daaray Kamil di bibliothèque Cheikhul Khadim di maktab Cheikhul Khadim ñu koy wax Daaray Kamil di barab boo xamante ni barab bu am solo la ci yoonu murit di barab boo xamante ni jàmbaar ju baax ja Cheikh Abdou Lahad Mbacké moo ko fi amaloon atum 1977 mu nekk barab bu xam-xam barab bu xamle barab bu leeral di barab boo xamante ni wax dëgg yàlla leeral na lu bari ci yoon wi loo xamante ni lu bari loo xam woon nañ ko ci Cheikhul Khadim ci ay téeréem yoo xam def na ko ñu ci bari ci barab bi lañ ko xamee waaye loolu lépp nag ci taxawaayu Cheikh Abdou Lahad Mbacké ak jëfam ju sell ak pëseefam boo xamante ni taxaw na ko ci jamonoom ba fexee dajale mbooleem li nga xamante ne moom la Cheikhul Khadim bind mu am ci yu baree bari yoo xam dajal na ko fii ci barab bi kon nag barab boo fi duggee dafa nekk barab boo xamante ni dañ ko organiser moom Cheikh Abdou Lahad Mbacké moo ko organiser woon organisation boo xamante ni bu amoon solo la ku fi ñëw tey di boroom xam-xam wala xam-xam ñor la da nga fi gis sa bopp bu baax a baax léegi nag moom bi mu ko créé atum 1977 74 la liggéey bi tàmbali 77 lañ ko inauguré bi ñu ko inauguré nag mu nekk barab boo xamante ni fépp la nit di jóge ci àdduna di mën a gëstu mbiram Cheikhul Khadim ndax Sëriñ Tuubaa kat léppam xam-xam la woon ci xam-xam mooy tàmbalee mooy yemam ndax moo ne woon kanzil kitaab wala hadisul adab laa jamhu fidda wala jamhu zahab sama trésor mooy alquran mooy hadis mooy ay teggin trésoram boobu nag la Cheikh Abdou Lahad Mbacké jëmmal ci barab bii di bibliothèque Cheikhul Khadim di Daaray Kamil boo fi duggee ay parti la ay salle la def na lu mat juróomi salle yoo xamante ni ñu ngi ci biir salle bu ne am na lu fa nekk ci fànni xam-xam yoo xamante ni ñu ngi ci biir boo fi duggee da nga gis salle boo xamante ni moom la ñuy wax salle exposition mbooleem exposition yi nga xamante ni moom la ñuy def ci barab bi ci wàllum événement yi am na salle boo xamante ni moom lañ ko jagleel nga xamante ni lu ci bari ci mbindum ci ay événement ci dëkk bi ma nga fa Cheikh Abdou Lahad nag salle boobu dafa defoon am solo mbooleem maanaam image Touba maanaam jumaay Touba li tàmbalee 1978 ak 77 xeetu photo yi nga xamante ne moo nekkoon ci jumaa ji ni mu meloon ci jamono yooyu boo duggee da nga ko fekk ba ci année 1950 bi jumaa ji nekkee sance da nga ko fekk ba dañ ko ouverture yi nga xamante ne 1963 am na ay photo yoo xam boo duggee da nga ko fekk am na ci salle boo xam ne ko tuddoon salle imprimerie yi nga xamante ne imprimerie boobu lu ñu ci jublu woon mooy xeetu maanaam téere yi ñi nga xamante ne moom la ñuy móol di ko bind ñu koy móole foofu ndax am na ay jamono yoo xamante ne imprimerie dafa xawoon a jafe ci Sénégal ndax dañ daan jógee fii dem ba Maroc di móol di indi dem ba Dakar di móol di indi loolu gis na ne daan yeexal liggéey bi ca la wutee ay machines yoo xamante ni ñooy móol téere yi nga xamante ne moom ngeen gis ci barab bi nga xamante ni téere yu baree bari yoo xam ne Sëñ Tuubaa bind na ko ci téere alquran yoo xamante ni taalibe yeeg sët yi bind nañ ko ak téere xasida yoo xam ne Sëñ Tuubaa def na ko téere xam-xam ci imprimerie boobu lañ ko muulee tey bu mu nekk fii ci barab bi kon lépp la ngeen gis ci ay livre yoo xamante ni Sëñ Tuubaa ko def ak yoo xamante ni mbokk taalibe yi nga xamante ne ay cheikh lañ ay sët lañ ñoo ko bind ci seen loxo di ay kaamil ñoo it ci foofu lañ ko imprimerie bi mu paree ci loolu nag mu def ko ay salle yoo xamante ci la tasaaree téere yi ñetti salle lay doon salle bu njëkk bi alxuraanu karim la joo xamante ni njabootu Cheikhul Khadim liñ bind ci alxuraan moo xam ak njabootam la moo xam ay sëtam la moo xam ay taalibeem la moo xam ay dong la liñ bind ci ay kaamil yu ci baree mi ngi ci salle boobu ñu tuddee ko salle alxuraanu karim sëtam yu baree bari koo fa dem koo soxla kaamil la ñu ci baree bari seen i kaamil ña nga foofu ba pare mu def fa benn genre musée am na ay manuscrits ay lali Sëñ Tuubaa ay gaali Sëñ Tuubaa ay barkeelu yoo xamante ni ña ngi ci salle boobu boo duggee da nga ko gis muy ñaareelu salle bi xeetoog li jëm ci wàllum Cheikhul Khadim ak mbindam ñu koy woowee xaside yi salle boo xam salle xaside la boo fi duggee fànni xasaayid yi nga xamante ni moom la Sëñ Tuubaa def ci côté yëpp da nga fiy gis fànni li jëm ci wàllum xam-xam jëm ci wàllum diini di jàngale xamle kam mooy suñ boroom mooy tawhiid fiqh tasawuf naxu xeetu xam-xam yooyu Sëñ Tuubaa def ko pour nit ñi yeewu ci seen diine xam seen diine Cheikh Abdou Lahad mool na ci ay diiwaan yu baree bari indi ko ci salle boobu di salle 1 salle 2 di salle xasida ak it diiwaan yoo xamante ni ko def ci wàllum ay xasaayit ay am daax ay tagg yoo xam tagg na ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ay salawaatu ala nabi diiwaan yoo xam ne ko salawaatu ala nabi diiwaanu quraan ya fulkul masoon xeeti dawaawin yooyu yëpp ak nuru daare ni da koo dajale salle boobu tuddee ko salle xasida ak ay témoignages yoo xamante ni mag ñi nekkoon ak sëñ bi ci dundam li ñu doon waxal sëñ bi ci ay xar baax ay kéemtaanam aw nekkinam ak xeetu naari Mauritanie yi nga xamante ne
mais nekkoon nañ Mauritanie ndax ku ne xam ne sëñ bi dañ ko exilé woon Mauritanie 1902 1907 naar yi nekkoon ci Mauritanie li ñu gisoon ci moom ay xar baax ay kéemtaan ay taxawaayam def nañ ko benn livre boo xam ne dañ ko tagg Cheikhul Khadim lépp ay tagg la yoo xam ne dañ ko tagg Cheikhul Khadim am loolu nag sàll boo xamante ni lépp lu concerné yoonu murit mi ngi fi kon daal képp ko xamante ni maanaam xasaayid ñor na la wala sëñ Tuubaa ñor la ci wàllu xam-xam soo duggee ci saal boobu nga dugg fi ba génn te la nga soxla gisoo ko fi dana jafe loolu nag lépp ci taxawaayab Cheikh Abdou Lahad la woon am saal boo xam ne dañ koy tuddee ba tey ci biir saal boobu am na loo xam te ay traduction en français la yoo xam ne sëñ Sam Mbaye ko traduire woon sëñ Abdou Lahad joxoon ko ci ndigal mu traduire ko ci traduction bu am mucc ayib mbokk yi nga xam ne dégguñu arab ñu mën a jëriñu ci téere yooyu lu mel ni Masaalikul Jinaan Tasawudu Sixaar Jawahirun Nafiis xeetu xam-xam yooyu traduire ci ay téere yu bëree bëri yoo xam ne ngi foofu léegi nag foofu mooy salle 2 salle 3 mooy culture générale salle boobu nag mooy salle bi nga xamante ne xeetu xam-xam yi nga xamante ne moom la jéggaani woon bitim réew sëñ Touba dafa nekkoon ku yaatu koo xam ko ubbeeku la woon yemutoon rek ci li nekk Sénégal wala li nekk ci Touba kese am na sëñ Touba ku bëggoon téere xam-xam yooyu la Cheikh Abdou Lahad fexe ba xam ne xam yenn fànn xam-xam la sëñ bi gën a bëgg mu fexe ba xam ko fexe ba gis liste bi xam-xam yooyu jëm ci wàllum diini lépp lu jëm ci tarbiya islamiya lépp lu jëm ci fiqh hadis tasawuf maanaam lu jëm ci wàllum siira jaar-jaar yonent sallallahu alayhi wasallam lépp lu jëm ci alquranul karim tafsir science coran lépp xeetu xam-xam yooyu yëpp yoo xam borom xam-xam yi mag a mag nekk yeneen réew yi def nañ ko ñu ngi ci barab bi ak ba ci xam-xam yi àdduna yi luy jàngale économique luy jàngale droit luy jàngale science luy jàngale mathématique luy jàngale agriculture wàllum mbay luy jàngale médecine xeetu xam-xam yooyu yëpp sëñ Abdou Lahad indi na ko fii ci barab bii di daaray kaamil ngir mbokk yi nga xamante ne bëgg nañoo xam Sëñ Tuubaa ak bëgg nañoo xam am xam-xam bëgg nañoo xam yeneen xam-xam yi bu ñëwee fii dañ fi fekk waaye loolu lépp ba mu koy def mooy salle boobu daf ko waroon lëkkaleeg université bii tey sëñ Muntaxa eggale ndax ku ne xam na ne université bi Cheikh Abdou Lahad moo ko tàmbali woon sëñ Abdou Lahad moo ko tàmbali woon sëñ Muntaxa moo ko eggale waaye nag alhamdulilah rabbil alamin bi ñu ko eggale jàmm waaye yéene sëñ Abdou Lahad moo nekkoon bibliothèque boobu ak université bi lëkkaloo nekk benn ndax xam-xam ya nekk ci salle boobu ma lim même xam-xam moom la ñuy jàngale ca université ba tey jii tey dongo ya nga xamante ne ñoo nekk université ba ñu ci bari dañ ñëw fii di gëstu ci téere yi nga xamante ne moom moo nekk ci bibliothèque bi kon salle bu riche la boo xamante ni xeetu fànni xam-xam yëpp yoo xamante ni soxla na ko ci dundam ak ci maanaam li koy defaral diineem ak àddunaam mi ngi ci salle boobu di salle culture générale léegi nag mu am salle boo xam ne ñu koy wax salle de lecture salle de recherche boo xam ne tey ku ñëw téere yi fi nekk nii yëpp defuñ ko fi lenn loolu jariñoo ndax sa yóbbaal ba mu koy def ci finance ci alal ju bëree bëri defu ko woon rek ngir ñu koy teg di ko xool da koo defoon pour ñu koy gëstu léegi nag ci lañ ubbee benn salle bu mag tuddee ko salle de lecture boo xamante ni xeetu borom xam-xam yi nga xam xeetu dongo yeeg borom xam-xam yeeg gëstukat yeeg taalibe yi ku ñëw da nga fa fekk lu baree bari ci njàngaleem Serigne Touba ak njàngaleem mag ñi ak njàngaleem maanaam sët Serigne Touba yeeg njabootu Seexul Xadim geeg seen histoire ak seen jaar-jaar ak ci arabe français anglais xeetu langue yëpp salle boobu am na ko kon ku fa dugg da nga fekk fa xam-xam yi ma wax nii yëpp tey yi nekk salle yi da nga ko fekk ak ay thèse ay mémoire yoo xam étudiants yaa ko def ak ay livres yoo xam def nañ ko sëñ bi ak njabootam ak yoonu murit ak ay maanaam lépp lu jëm ci wàllum jaar-jaaru taarix muridiya def nañ ko foofu kon daal salle boo xam bu riche la ci côté xam-xam bu tedd kon nag fii di bibliothèque bi boo fi duggee da nga fekk mbooleem saal yi yooyu may wax yooyu yëpp nag loolu lépp nag ci njàmbaar ak Cheikh Abdou Lahad Mbacké mi nga xamante ne tey ndey moo fi tëdd nii yàlla defalee ko tawfeex ñu denc ko ci biir barab bi lépp nag ngir maanaam taxaw gi mu taxaw liggéeyu waajurum wa Cheikhul Khadim moo ko may tawfeex googu ñu tëral ko ci alquran ji tëral ko ci xaside yi mu wër ko loolu lépp ci taxawaay mu sell la kon boo fi duggee da nga fekk ab barabam boo xamante ni mi ngi ci biir ngir maanaam taxawaay bi mu taxaw xam-xam taxawaay bi mu taxaw Cheikhul Khadim taxawaay bi mu taxaw liggéey bi yoonu murit moo ko may tey yàlla may ko alquran ji xaside yi yëpp xam-xam bi lépp war ko ngir liggéey mu sell ba nga xamante ni moo ko liggéeyal di ñaan yàlla suñu borom yokk leeram taas ñu ci barkeem ba lépp loo xamante ni ak njabootam ñu ngi koy yéene liggéeyal ñu liggéeyal ko bi jaay Seexul Xadim waaw jërëjëf si laaj bi am na solo ndax lépp loo gis àdduna am na organisation ndax du question rek mbir la moo xamante dañ koo def ku ne di ñëw di def lu ko neex waaye nag ku ñëw am na fa war a jaar ba li nga bëgg nga am ko te doo ci am benn jafe-jafe kon boo fi duggee am na benn administration bi fi nekk boo xamante ni mi ngi ci biir ci kilifa gi nga xamante ni mooy sëñ Moustapha di responsable bi am na administration boo xamante ni ñii seen liggéey mooy lépp lu jëm ci wàllu entretien livre yi nga xam ne livre yi tey dañ ko soxla entretien am na ñoo xam ne dañ koy toppatoo poussière beeg taxaay bi dañ koy entretien di ko nettoyer bu yàqoo am na ñoo xam ne ñoo ñëw di ko defaraat nga xam ne day nekk loo xamante ni dañ koy toppatoo am ñoo xam lépp lu jëm ci wàllum administration tey ku ñëwoon tey bëgg a gëstu fooy jaar ku ñëwoon tey di étudiant bëgg a def maanaam say recherche wala nga bëgg a def stage fooy jaar am na aw yoon boo xamante fa ngay jaar am na secrétariat bu fi nekk boo xamante tey boo dikkee moom dana la orienté damaa ñëw pour gëstu mu orienté la laaj la foo jugee
yaay kan ak fan nga lan moo tax nga jug ba say kilifa tey jox la ndigal fa nga jógee moo xam école la moo xam université la moo xam daara la ñu jox la kayit boo xamante ni ñoo la jox ndigal pour nga ñëw fi def ay gëstu am na administration boo xamante ni loolu mooy seen liggéey am na ci ñoo xamante seen liggéey mooy guider ñi fi ñëw di nekk ay visiteurs tey ñoom ñoo leen di topp di leen guider ci wàllum li ñu soxla ci wàllum xam barab bi ci arabe français anglais xeet olof yëpp am na ñoo xam ñoom loolu mooy seen liggéey am na ñoo xam ne ñooy encadrer lecteurs yi ñi nga xamante nekk nañ ay lecture di ay élèves étudiants am na ñoo xam te ñoo leen di orienté ba liñ bëgg ci téere bi nga xam moo lañ soxla fànn bi nga xam moo lañ soxla ñu ubbil leen ko am na ñoo xamante ni li seen liggéey mooy stagiaires yi nga xamante ne ñoom la fi université di envoyé li seen liggéey mooy lépp lu jëm ci wàllum stagiaires yooyu ñu encadré leen ba lépp li nga xamante ne soxla nañ ko ci seen wàllum xam-xam boobu ak li nga xam moo tax ñu jóg am ñoo xam mooy loolu mooy seen liggéey boo duggee tamit da nga fekk ñoo xamante ni tey ndax barab simtaat mi ngi fi barab bi nag mi ngi ci biir barab bi ci biir daaray kaamil la bokk kenn du ko tàqaleeg daaray kaamil ndax lépp ci daaray kaamil la bokk am na ndax responsable yi dañoo xaw a wuuti ñaari responsable lépp benn la sax waaye am na ci domaine boo xamante ni ci xalifa général des mourides lay aju loo xamante ni moom ci ñi ko fay teg kilifteefam ca foofu lay aju am na ci koo xam ne ki fi nekkal Cheikh Abdou Lahad di Sëñ Sidi moo ko fi teg muy wàllum barab bii di barabu Cheikh Abdou Lahad nga xamante ni moom ki fi nekk li fi nekk am na ñoo xam ne ku nekk am na sa bëgg-bëgg bu dee ñun daaray kaamil li nga xam mooy saal yi nañ koo xamante ni boo fa bëgg a jariñu ci xam-xam mu ñëw def sa film def sa entretien comme ni ngeen def loolu may nañ ko waaye bu dee yeneen côté yi nag am na ñoo xam nanguwuñ loolu ku nekk am na sa objectif boo xamante ni moo tax nga def ko kon loolu lépp nag ngir rek ku nekk am na lu mu ko gisee am na nu mu ko jàngatee loolu lépp nag ngir kilifteef gi nga xamante ni moo tënk barab bi rek moo tax ndax kat àdduna fépp foo dem am na aw yoon woo xam fa ngay jaar ba am li nga bëgg waaye du question da ngay ñëw rek def la neex dem génn bu ko defee la ca am ay jafe-jafe ay problème yaa koy gàddu te kenn tegalu ko ndax boo laajee comme ni ngeen def bëgg naa lii ñu defal la ko defal boo xamante ne boo demee doo ci am benn jafe-jafe kon administration bi noonu lay doxee barab bi noonu lañ ko tënkee tënkin boo xamante ni wax dëgg yàlla bu am solo la boo xam tey ku fi ñëw da nga fi jariñu du am benn jafe-jafe